auzu billahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw benn sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faay mën a nekk ñoo leen di jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaat defar àddina ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam si waaw di wax Daaru Salaam si waaw dana seet bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko fa. tey dañuy waxtaan cat nag muy lu yéeme lu doy waar lu bari ay jafe-jafe lu mën a gàllankoor doomu aadama bi sax laa bëgg a wax lu mën a andi nit ki ci mu xëy rek gaare ko lu nit ki doon am ba yàgg si rek amatul nit ki doon tedd ba yàgg si rek amatul dara wala mu xëy rek am ay gàllankoor mënatul dara wala muy xëy di yàqule rek yooyu yëpp cat da koy def. cat nag dana waral ci nit ki lu mu wuti rek du ko am day mel ni ko umu. cat dana waral nit ki tamit mën ngaa xëy léegi am suñu jox la 500000 balaa bis bi del si 500000 bi dem te doo gis loo ci def. cat comme ne ci moom yooyu yëpp da koy def yooyu yëpp cat da koy def comme ne ci yow day def loolu loo wuti rek ak di yaakaar muy tas sa alal di yàqu. mën naa xëy sax gaare la nga def accident wala nga def ay damm-damm wala nga am ay problème yoo xamante ne nii wax nga wax joo xam ne sax ni ñëpp dañ lay móolu wala nga wax boo xam sax day dem ba nga yàqu la ci yow yooyu yëpp cat da koy waral. cat nag yooyu bëgg a wax ne ku ko def si ñi ma njëkk a joxe nag mooy ku cat nekk jom boo def loolu bu yoo xam ne yow am nga cat moom. cat daal ni ko mag ñi waxee rek bu la rëyut tamit semmal la ni ko mag ñi waxee bu la rëyut semmal la gaarale ba nga mënatoo am dara wala mu yàq sa àdduna. cat nag ci làmmiñ lay jóge wala ci bët waaye sarax yi may bëgg a waral képp ku xam ne catañ ci yow boo ko defee ci kàttan suñu borom amul bind amul dara sarax bi dañ koy def ci kàttan suñu borom boo ko defee bu dee cat nga yor rek dana tàggoog yow. da ngay wut ñetti ginaar yu weex nga teg wutaat ñetti ginaar yu xong nga teg wutaat ñetti ginaar yu ñuul nga teg nga dem wut gura juróom-benn fukki doom ak juróom-benn nga wutaat muy guro yu weex ngay wut juróom-benn fukki doom ak juróom-benn 66 guro yu weex nga wutaat 66 guro yu xonq nga wutaat 66 guro yu son am na guro yoo xam daa mel ne xaw a son moom ngay wutaat muy ñetti façon guro yu bokkut nga boole lépp nag def ko ci ndox. boo ko defee ci ndox guro yooyu léegi da ngay jël ndox moomu nga sange ko ginaar yi da ngay jël ndox moomu nga sange ko ginaar yi muy juróom-ñeenti ginaar yooyu. boo ko sangee ginaar yi pare nag da ngay rey ginaar yi togg ko ceeb bu xonq ak bu weex daal di koy saraxe te lu baax li may wax da ngay wut juróom-benn fukki guro ak juróom-benn yu weex nga wutaat juróom-benn fukki guro ak juróom-benn yu xonq wutaat juróom-benn fukki guro ak juróom-benn yu mboq nga jël guro yooyu da nga def ko ci ndox. boo ko defee ci ndox pare da ngay jël ginaar yi nga wutal muy juróom-ñeenti ginaar la ñett yu weex ñett yu xonq ñett yu ñuul nga sang ko ginaar yooyu ndox moom. boo koy sang tamit nag da am foo tiimale ndox mi ba ndox mi du tuuru suuf ci bool lay tuuruwaat nga sang leen ko daal di jël ginaar yi teg ne boo paree nga jël ndox moom nag bàyyi ci guro ga da ngay jël ndox mi nga bàyyi ci guro gi ngay jël ko teg ko ci biir mu fanaan boo xëyee nga sangoo ko. ganaar yi nag da nga koy rey juróom-ñeenti ganaar yi nga def ko ceebu ganaar bu xonq ak bu weex la nga koy def ñaari façon ceeb yooyu boo tee nga saraxe ko ñam togg ko ceeb saraxe ko ñu lekk ko. nga jël guro yooyu tamit daal di dem nga saraxe guro yu weex yi yaa ngi koy saraxe góor gu ba jaaw ngay saraxe guro gu weex gi da nga koy jëf ñetti mocc guro bu weex bi da nga koy tànnaat nga jël ko teg ko à côté sarax ko góor gu bi jaaw. nga jëlaat guro bu xonq bi nga sarax ko jigéen gu bi jaaw. guro bu son ba nag moom ngay jël sarax ko ay gone ay xale daal nga koy sarax góor ak jigéen nag ay xale yu góor ak xale yu jigéen ngay sarax guro yu mboq ya muy guro yu son bi. kon sarax boobu ku ko def ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala nga génn ko ni mu la ko waxee defe ko nii mu la ko waxee bu cat nekkoon ci yow dañ na ba jeex nag te cat nag dafa mën yàqal doomu aadama. kon ñetti ginaar
ngay wut yu weex ñetti ganaar yu ñuul ñetti ganaar yu xonq nga teg ne nga wut guro juróom-benn fukki doom ak juróom-benn muy 66 guro yu weex nga wutaat 66 guro yu xonq nga wutaat 66 guro yu son nga boole leen def ci ndox moomu nag nga koy jël nga sang ci ginaar yi nga tiimal ko fenn sang ci ginaar yi ba pare nga jël ginaar yooyu nga rey ko togg ko ceeb ganaar bu xonq ak bu weex nga saraxe ko nga boole guro yooyu nekkoon ci